salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm Sen Sport 221. Edouard Mendy moom la ñu tànn mooy meilleur footballeur de l'année foofu la ca Chelsea Football Club lii nag mu ngi jógee ci fans yi trophée la boo xam ne fans yi ñoo koy voté fans yi Chelsea Football Club def nañ seeni vote ba ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy moo jiitu ci vote yooyu am lu toll ci 39,2% ci ay vote yooyu moom mooy jiitu ki nga xamante ne mooy N'Golo Kanté am na lu toll ci 29,8%. Rudiger moo nekk ci ñetteeli place bi am 15,6%. waaye kii di Jorginho del di ñëw ci ñeenteeli place bi am 15,4%. kon Edouard Mendy dégg nga tey jii ñi nga xamante ñoo di Chelsea seen fans yi amal nañ seen vote moom la ñu tànn mooy joueur bi ñu gën a ràññee meilleur footballeur de l'année ak club bii di Chelsea Football Club. Boubacar Kamara moom nag kayiti xibaar dañu fesal ne daal ñi nga xamante ñoo di Manchester United ñuy gën a insister ci dal di koy signé xam nga fan yële ci ginnaaw waxoon nañu ne Manchester bëgg nañu ko ñu waxaat fi ne Newcastle bëgg nañu ko Manchester nag seen entraîneur bu bees bii nga xamante ne mooy Ralf Rangnick dafa dal di xamle ne nañu def tout ba signé ko sax ci li nga xamante ne mooy janvier au lieu que ñuy xaar li nga xamante ne mooy contrat ba da jeex ci li nga xamante ne mooy juin ba la da ñëw nañu ko signé ci janvier bile kon Boubacar Kamara kii di xibaar fës nañu ne amaan na ci mois de janvier bile dina dem foofu la ca Manchester United. Mbaye Diagne dafa dal di am li nga xamante ne mooy gaañu buy sukkandekoo ci kayiti xibaar yi moom nag dafa dal di génn ci match boo xam ne Galatasaray ñu ngi ko doon joué mu nekk def blessure boo xam ne dañu ko génnee ci jongante googu te niru na ne sax dafa sérieux voilà kon Mbaye Diagne ñu koy ñaanal rek mu dellusiwaat ci nu mu gën a gaawee gannaaw bi nga xamee ne kat moom xëy na séntu lu mu yoon sax xëy na mu bokk ci liste ab joueurs yi xam ne ñu ngi leen doon convoqué ndax kat moom gëj nañu ko woo sax ci équipe nationale bu Sénégal waaye ak lu mën a xew international sénégalais la te gis nañu saa yu ñu ko wooyee su ñëwee dina def li nga xamante ne mooy fulla ak jom dégg nga te bokk na tam joueurs yi gën a xarañ foofu la ca Galatasaray donte na ñoom joxuñ ko gëddam waaye seetlu nañu ne Mbaye Diagne donte na day dugg ci deuxième mi-temps bi su duggee la muy def ak bii yi muy dugal dégg nga ñi nga xam ne ñoom lañ jox chance yu bari ñoom nekkuñu di ko def kon Mbaye Diagne ñu ngi koy ñaanal mu dellusiwaat ci nu mu gën a gaawee. Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal te mu war a am fileeki fan ci kanam te nga xam ne fan yi coow li bari na ci torop kayiti xibaar fisal nañu ne jamono yi wax ji jeex na xam nga fan yi yëpp déggu leen ñu wax ci li ko waral mooy CAF dañoo xamle woon ne Coupe d'Afrique bi ñoom dana am loolu lañ jàpp te gisaguñ loo xamante ni war na mën a tax ba du am fan yi nag dégg nga ñu wax yu bari ñu ngi ci doon am ba CAF sax doon amal li nga xamante ne mooy seenam ndaje waaye daal buy sukkandekoo ci kayiti xibaar li nga xam ne moom la ñu fesal ci ngoonu tey ji président bu CAF di Patrice Motsepe daal dinay confirmer ne CAN bi dana am ci li nga xamante ne mooy janvier bile te foofu la ca Cameroun lay amee kon li nga xamante ne dañ ko ci doon am comme ay sikk sàkk ndax CAN bi dana am wala du am ak te ñu naan ñii di FIFA dañoo bëgg ñu aj ko ba jëmi jamono te itam ñu gis ne amoon na sax yenn ci ay président fédération fii ci Afrique mooy dëkk bu mel ni Maroc wala Égypte ñoom dañu bëggoon ñu aj li nga xamante ne mooy CAN bi ba jëmi jamono ànd ak loolu yëpp ñi ëpp moom li ñu wax mooy nañu defal abal li nga xamante ne mooy CAN bi ci mois de janvier bi le dogal boobu wàcc na président bi dal dinay wax dégg nga moom nee na CAN bi day am ci janvier bi le amul dara loo xam ne dina changer ci mbir moomu kon loolu leer na. ci CAN boobu la ñuy des ba tey ki nga xamante ne mooy Toko Ekambi nekk attaquant bu Cameroun di footballeur fële ci Olympique Lyonnais moom nag dafa daal di yëkkati ay kàddu di wax ne de moom amul gisul daal benn entraîneur boo xam ne war nga ko mën a empêcher mu jouer ci li nga xamante ne mooy CAN boobu maanaam moom daal dinay wóor na ko ne moom dina football ci CAN bi amul benn entraîneur boo xam ne war na ko mën a tere ba mu jouer ci li nga xamante ne mooy CAN bi loolu nag dànkaafu la ak ay gaaruwaale ndax gis ngeen ne Cameroun ci seen jëmmi bopp ci atum 2017 bi ñu doon gagné li nga xamante ne mooy CAN bi seen attaquant bi wala seen défenseur bi nga xamante ne mooy Joël Matip di jouer foofu la ci Liverpool bi ñu ko convoqué comme situation bi ni mu demee nii noonu la demee woon moom nag dafa dal di woon tànn des foofu la ci Liverpool te xam nga fan yi ci ginnaaw rek yéen a ngi dégg nga défenseur Ghana bi nga xam ne mu ngi foofu la ci Southampton moom dal di mooy Salisu dal di wax ne moom dal du dem ci CAN bi dégg nga day des foofu la ci Southampton loolu yëpp du dara lu dul rek bëgg li nga xamante ni mooy lu neex sa entraîneur wala sa club bi nga xam ne fa ngay footballé loolu moo tax kii di Toko Ekambi moom mu ngi wane ne moom Real africain la moom nee na daal gisul benn entraîneur ci àdduna bi koo xam ne war na ko mën a dem tere ba mu mën a dem jouer ci li nga xamante ne mooy CAN Real africain. transfert Chelsea Football Club nag kayiti xibaar yi dañoo fesal ne jamono yi seen gardien bii nga xamante ne mooy Kepa Arrizabalaga mën na dem fële ca Italie ci club bi nga xamante ne mooy Lazio ndax ancien entraîneur bu Chelsea Football Club di Maurizio Sarri moom nag jamono yi moo bëgg ki nga xamante ne mooy Kepa dal di koy fekk foofu nga xamante ne mooy ca Lazio te xam ngeen ne Maurizio Sarri ak kii di Kepa am nañu jaar-jaar yéen a ngi fàttale ko match boobu nga xam ne dégg nga Sarri dafa bëggoon a remplacer kii di Kepa gannaaw bi nga xamee ne Chelsea la doon joué ba ñuy match bi di waaye jeex ci li nga xamante ne mooy prolongation mu bëgg koo génne
Kepa bañ ne du génn yéen a ngi fàttaliku loolu waaye ànd ak loolu yëpp moom daa mel ni fàtte na loolu yëpp xewoon moom daal li mu bëgg mooy dal ñii di Lazio dal di defi pexe ba indil ko ki nga xamante ne mooy kii di Kepa Arrizabalaga foofu la ca Italie ci club bii di Lazio. Real Madrid moom dañuy defi pexe jamono yi ngir signé ki nga xamante ne mooy Dumfries bi nga xamante ne moom défenseur bu Hollande la moom mu ngi footballé fële ci Inter de Milan moom yàggagu fa sax daanaka ay weer képp la fa defagum 25 ans la am nag ñu jëndee woon ko sax 11 millions d'euros mu jege ci club bi di PSV Eindhoven foofu la ca dégg nga maam Hollande waaye nag jaloore yi nga xam ne mu ngi koy def foofu la ca Inter de Milan loolu war na ba Real Madrid bëgg nañu koo signé jamono yi dal di koy yóbbu foofu la ca Madrid. kii di Pierre-Emerick Aubameyang gannaaw bi nga xamee ne dafa nekk ci jafe-jafe ak club bii di Arsenal Juventus ñoom bëgg nañu koo signé moom attaquant gabonais bi la di Pierre-Emerick Aubameyang bi nga xam ne dañoo foqati sax li nga xamante ne mooy capitaine bi ñu ko takkaloon foofu la ci Arsenal loolu doyul ñu daal di koy wàccee dégg génnee ko ci groupe bi nga xamante ne mooy groupe bu Arsenal bi ngir sax mu entraîner ak ñoom loolu war na ba Juve jamono ñoom bëgg nañu profité ci occasion bi daal di koy signé yóbbu ko foofu la ci Italie bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. dañuy wax ci li nga xamante ne mooy statistiques yi nga xamante ne yenn ci ay joueurs gis nañu ne seeni mbir daanaka ren ji doxul bokk na ci ki nga xamante ne mooy kii di Adama Traoré bi nga xam ne niki daaw ci waxtu wi yéen a ngi doon dégg kayiti xibaar yu baree bari doon bind ci moom club yu bari di ko topp yéen a ngi ko doon dégg ay club bu mel ni ay Liverpool ay Tottenham ay Manchester dégg nga ba ci Manchester City sax ñoom ñëpp doon topp kii di Adama Traoré te ñi nga xamante ñoo def Wolverhampton aju woon affaire bi doon dégg nga bëgg rek dawloo li nga xamante mooy club yooyu ngir mën ci am xaalis waaye nañu gis ne transfert boobu mujjul woon am ñu téye ki nga xamante mooy Adama Traoré waaye ren ji mbiram dara doxu ci ndax Adama Traoré joué gum na lu toll ci 18 match muy fukki jongante ak juróom-ñett 0 but 0 passe décisif fukki match ak juróom-ñett laa leen wax dugalul paasul moom ki nga xamante ne mooy Adama Traoré. beneen joueur boo xamante ni moom xëy na moom clubam am na jafe-jafe waaye moom itam ay mbiram mel na ne doxul mooy kii di Marc-André ter Stegen bi nga xamante ne mooy gardien bu FC Barcelone moom kii di xibaar yi dañoo xam ne moom daal bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy match yi mu mujjee góolu 16 tirs yi ñu mujjee tir mu jëm ci moom mën nañu wax ne 9 yëpp dang maam dafa dal di dugg loolu nag nekk noonu record bu doy waar maanaam fukki bal ak juróom-benn yoo xam ne dañ ko dóor mu jëm ci ay kawam juróom-ñeent yëpp dafa jàll dugg kon mën nañu wax ne kon foofu daanaka juróom-ñaar képp la ci war a mën a génne juróom-ñeent yëpp daal dinañu koy dugal moom kii di Marc-André ter Stegen. ki nga xamante ni nag mooy Lukaku bi nga xamante ni Chelsea football club dañu ko jëndee xaalis bu baree bari mu jógee fële ca Inter de Milan moom nag ba dañuy xool li nga xamante ne mooy statistique yi nga xamante ne daal dina koy am digganteem ak ki nga xamante ne mooy Tammy Abraham xam nga Tammy Abraham bii moo nekkoon Chelsea waaye nag mën nañu wax ne daanaka dañu koo saraxe ndax depuis Lukaku ñëw foofu wala avant sax mu fay ñëw moom Tammy Abraham dañu ko tegoon banc ba mujj gi daanaka kenn gisatu ko ren ji nag ñu mujjee woon ko jaay ci club bi di AS Roma waaye bu ñu xoolee ñoom ñaar Abraham ci saison bi daal dinay dugal lu toll ci 12 bi ci 24 match yi mu joué gum waaye Lukaku moom 5 bi képp la marqué gum ci 16 match yi nga xam ne joué na ko foofu la ci Chelsea football club ndax Chelsea li ñu bàyyi mu dem ak li ñu jàpp ana lan moo ci tane te kii di Lukaku xaalis bu baree bari la ñu def ci moom ki nga xamante ne mooy Tammy Abraham mën nañu wax ne daanaka dañu ko dàq génnee ko Chelsea 12 bi daal dina koy marqué waale ak AS Roma kii di xamante ne mooy Lukaku moom 5 bi képp la dugalaale ak club bii di Chelsea football club.